والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه وخديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بقي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. gannaaw bu ñu sante yàlla sunu boroom julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sant Mawlana Cheikhul Khadim ñi ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen baalu aq di baal aq ñépp di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ko ñaanal sunu boroom mu yàggal ko fi te wéral ko di am mbégte bu baax ci ñëwaat ci sunu jataay bii nga xam ne daayira Muxaddamatul Xidma daf koy amal ci biir weeru koor wi muy jataay waxtaan yi ak ndogu yi nga xam ne dañ koy def te mbooloo mu bari di ko teewe tey jii nag di fukkeelu fan ak ñaar ci weeru koor atum 1446 ci gàddaay gi niñ leen ko waxe woon ci sunu jadwal bi wala calendrier bi nga xam ne ñu ngi koy ànd ak yéen bi weer wi tàmbalee ba léegi tey jii ñu waxoon leen ne leen danañ waxtaane tomb bu am solo boo xam ne dafay aju ci wàllu dëkk bii di Touba waaye ci geneen fànn ndax waxtaane woon nañ benn tomb boo xam ne docteur Serigne Sam Bousso Abdourahmane defoon na ko waaye ci wormay Touba la jëmoon bii nag tey sunu waxtaanu tey dafay jëm ci thème bii ñuy mawdu bi ñuy tuddee Touba at-tahaddiyat wa afaqul mustaqbal maanaa Touba ak défi yi nga xam ne moo koy dëkk ak yi nga xam ne ci la jublu ci aw doxinam ak yu ni aju ñu war cee dalal nag boroom xam-xam bu mag boo xam ne ràññee nañ ko bu baax muy sëriñ Cheikh Fatma Mbakke ibnu Cheikh Mouhamadul Moustapha mu sëriñ Basiru sëriñ Cheikh Fatma mu sëriñ Moustapha Basir moom la ñu dalal tey di boroom xam-xam di gëstukat di bindkat bu mag bokk ci ñi njëkk génne ci université bii di université Gaston Berger ci Ndar ci atum 1990 amee fa diplôme bu ñuy wax maîtrise ci wàllu informatique diplôme bu ñuy wax maîtrise ci wàllu informatique moom la fa amee ginnaaw bu mu génnee mu dox ci expérience am liggéey ci barab yu bëree bëree bëri ba loolu may na ko mu doon koo xam ne bind na ay téere yu bari yuy xamle yoonu murit ci fànn gi nga xam ne ci la gëstu ci fànn gu gi gën a suufe ba gi ci kaw bokk ci kuréel yu bari tamit yi gën a ëpp solo ci yoon wi mu bokk ci lu mel ne kuréelu daaira Rawdu Rayaahiin ak lu mel ne Touba ca kanam mën nañ cee ràññee tamit sax ndax Muxaddamatul Xidma bi ndax ci sunu biir la bokk doon tamit imaam ratib ci jumaa jee nga xam ne mooy jumaa jee nekk ci géejawaay jumaay Daarul Minan ji nekk ci géejawaay ca Omo 4 ca Dakar moom mooy imaam ratib ba di fa jiite ajjuma ak waxtu yi kon moom Serigne Cheikh Fatma Mbacké mu Cheikh Amadou Moustapha Basir moo ñu war a indil waxtaan wi nga xam ne tënk na ko ci ay tomb waaye mën nañ cee ràññee lenn ci tomb yi nga xam ne dana ñëw ci waxtaan wi rek bi ci njëkk mooy dana fàttali histoire dëkk bii di Touba ak yokkute gi nga xam ne am na ko ci wàllu dëkkiin aku tabaxiin ak yokkuteg ñi fi dëkke population Touba ni muy yokkee loolu tamit mat naa def taxaw seetlu ndax bu ñu naan département Mbacké moo ëpp ci Sénégal Touba moo tax ñaareelu tomb bi dana ñëw ci Touba ak yi mu jàkkaar lool ci ay défi ak yi fi war a am yuy tax dëkk bi am yokkute yi nga xam ne Touba war na ko am ba tax dëkk bi ni muy yokke ci dëkkiin wi ak population bi am na yu war a ànd ak moom yu ko war a accompagner yooyu dana ci ñëw am na yeneen tomb yu nekk ci diggante bi waaye moom dana ci gën a ñëw ndax dana gën a jotal buy ñëw waaye bi ci mujj rek mooy dana indi ay joxe ay xalaat xam nga su fekkee wax nga tamit
ay jafe-jafe war ngaa indi ay solution moom ci mujj gi dana indi ay solution yu am solo yoo xam ne jàpp na ne suñ ci jaaralee su ci dëkk bi jaaree dana doon loo xam ne jafe-jafe yi mu wax dana saafarawu muy ay xalaat ak ay proposition yu jëm ci yorin ak doxinu dëkk bi kon Serigne Cheikh Fatma Mbacké moom la ñuy bokk déglu ànd ko ak ñi nga xam ne ñoo fi teew ak ñi ñuy topp ci tasukaayu xibaar yépp te jaarale ko ci Sen MKTV ak ñi nga xam ne ñooy lëkkaloog moom ci wàllu support yépp ak fu ñu mën a nekk kon Serigne Cheikh Fatma ñu jox la kàddu gi bismillah. a'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim bismillahir rahmaanir rahiim wassalaatu wassalaamu ala al-haadi al-amiin sayyidina wa mawlana muhammadin al-makin wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi wa sallama taslima. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. bokki jullit yi bokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu ba gën a tedd di tàmbale sunuy kàddu ci nuyu a Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi kilifa dëkk bi di kilifa yoon wi nuyu kilifay dëkk bi yépp waaye nuyu bokki taalibe ak bokki jullit yi teew ci jataay bi nuyu ba gën a tedd waaye sant bu baax a baax waa daayiratu muxaddamatul xidma nga xam ne ni ko Serigne Abdou Lahad waxe ci lañu bokk ñooñu dalal may ñu opportunité may ñu xéewal ak tawféex ngir ñu mën a ànd ak ñoom liggéey bu rëy bii ñuy def ci koor gi muy liggéey boo xam ne dara gënu ko rëy ci wàllu social ci wàllu dimbalante te yàlla tax muy ndogu yi ñuy joxe ay junni di ko teewe di ci jariñu waaye ci wàllu xam-xam ak wàllu weccante xalaat ak wàllu ball xalaat ngir mu mën a am njariñ kon ñoo ngi ci jaajëfal di ci ndokkeel daayiratul muxaddamatul xidma di leen ci ñaanal ñu tase ca ngërëmul Serigne Touba ak tawféex Serigne Touba. su nuyoo bi jàllee ak cant gi ni ko Serigne Abdou Lahad junje li may tàmbalee ci poñ bu njëkk bi nga xam ne ab introduction lay doon mooy ab muxaddima ab tàmbali mooy fàttali tuuti te loolu duma ci sori ndax ñu baree bari xam nañ ko ba noppi xëy na rek jaar ci ndax mën naa am ñu ñuy topp ci média yi ñoom dana am luñ ci mën a jële xam ngeen ne dëkk bii di Touba sëriñ bi mi ngi ko sanc ci 1887 ci barab boo xam ne nee ñu bokkutoon ci benn royaume ci royaume yi fi nekkoon muy ay Kajoor ak Bawol ak Jolof ak yu demee noonu nekkoon ab forêt boo xam ne dafa mel ne sunu borom da ko fee dencaloon wax nañ ne sax wàlli yu bari daanañ gis leerug Touba ak Touba dayow bi mu am ñu di ko sàkkoo mu nekk seenu dëkk ba daa mel ne sax ci lañ nettalee ne El Hadj Omar Foutiou ci wëram yooyu mu doon wër leerug Touba ci la ñëwee woon ba Mbàkke ba taseeg njaboot gi ba annoncé sax ne ku tedd ki dana ñëw ba yàlla xamal ko itam ne ko nag leerug Touba moom ak Touba ci boppam dafa am kuñ ko dencal loolu moom mu xamal ko boppam kon loolu ñu ciy nettali yépp day wane rek Touba baatin la saahir soog a ñëw alladina amanu wa amilu salihati Touba lahum wa husnu maabin kon loolu day wane ne mbiri Touba moom luñ ciy wax baatin bi ci jiitu mbiri sunu borom la li tax mu spécial mbiri sunu borom la tabaraka wa taala Touba ni ma ko waxee lu spécial la ci wàllu baatin waaye ci wàllu gis-gisu zahir itam lu spécial la ndax néewaa nañu gis dëkk boo xam ne ba ñu koy sanc la ànd ak plan directeur maanaam plan boo xam ne ki ko sanc da cay junju ni mu bëgg ak li mu ñaan ak li mu yéene dëkk bi am ko néewaa na dëkk booy tudd ci àdduna
mu judd rek am plan bu mel noonu te loolu mooy matlabul fawzayni ni ñu ko xame ñun ñëpp ndax su ci Cheikhul Khadim di wax ne di ci junju motivation li tax mu sanc dëkk bi jubluwaayam ci sanc dëkk bi ndax bari na dëkk yoo xam ne wala boog li ëpp ci dëkk yi suñu leen di sanc dañuy seet ay tool lañuy wut wala fuñ sàmme wala fu jege géej gi ndax yombal dem ak dikk wala fu jege ay yoon wala foo xam ne ay maam ñoo fa nekkoon ñu dem di ko yeesal wala dëkk ci dëkk ba mu xat nga dem sanc beneen dëkk ngir yàkkali gën a am ay tool waaye sëriñ bi moom li ko motivé woon du loolu lépp du dara ci loolu ni mu ko waxe ilayka wahdaka farartu min siwaak fa kun bi zaaka xaayidi ila hudaak daw lépp jublu sunu borom subhanahu wa taala rek moo ko taxoon mu ñëw ci dëkk bi ngir sanc ko ad'uuka an taj'alahu daara tuqaa wal ilmi wa diini wa daaral irtiqaa kon jaamu yàlla wéetal sunu borom def ko muy dëkkub xam-xam loolu la doon wër Touba looloo tax mu sanc Touba kon ni ma ko waxee itam néewaa na nga gis dëkk boo xam ne day judduwaale ak plan directeur boo xam ne boroom da cay rëdd wala mu junj ca li nga xam ne moom la soxla ci dëkk ba waaye mu ñaan ko borom bi subhaanahu wa taala mi nga xam ne moom lépp waaye nag mu dox jëm ca ndax yamul ci ñaan ko rek dafa dox jëm ca te jumaa ju tedd ji ñu toog di waxtaan bokk na ci li ñu koy màndargaal ndax ñaan na ko borom bi ca Matlabul Fawzayni bi muy sanc dëkk bi waaye biñ toogee ba 1925 defe naa ci la digle ne nañ dajale luñ tabaxe jumaay Tuubaa ji kon ñaan na ko waaye dox na jëm ca waaye jëf na jëm ci kon nag loolu itam ab bind la boo xam ne lépp lu mën a doon it dañ cee war a bàyyi xel loolu ñaan waaye dox jëm ca waaye jëf jëm ca sabablu ci sababloom yooyu ak yéeneem yooyu ak ñaanam yooyu itam ni ngeen ko xamee ma nga cay wax di ca ñaanal Tuuba wa kathiran xayraati hadha al baladi wa rizqahu wal takfi an nakati wa ardahu ij'al arda rizqin wa aman wa rahmatin wa saatin kulla awan kon lépp loo xam ne njariñ la richesse lu jóge ci mbay lu jóge ci commerce sécurité lépp loo xam ne ab dëkk da koy soxla kon ñaan na ko ci téereem boobu waaye mu ñaan ci itam waj'alhu da'ban maskana ta'allumi wa mawdi'a al-fikrati wa tafahumi wa maskana al-irshadi wa ta'limi wa maskana at-taswibi wa tafhimi waj'alhu maskana khurujin min zulam lin-nuri wakfi anhu kulla man zalam kon itam ginnaaw motivation mooy sanc dëkk boo xam ne dañ fay wéetal yàlla di fa jaamu yàlla waaye mu nekk dëkk boo xam ne dañ fay gindeekoo di fa jànge di fa am xam-xam di fa gëstoo leeru xam-xam di fa jollee loolu lépp ñaan na ko ci dëkk bi waaye suñ demee ba ci biir da ngeen gis ne ñaan yooyu yépp dafa dox jëm ca waaye njabootam dox jëm ca ngir jëmmal ko ca ñaan yooyu itam ma nga cay wax wan fil wabaa wal balaaya kullaha anha wa tayib shurbaha wa aklaha te loolu muy junju wàllu wér-gu-yaram wàllu ndox mu sell wàllu dund gu teey ak lu demee noonu ma ngi cay ñaan itam suñu boroom defal ko juróom benni goxi àdduna bi yépp ay xéewal ki alal di fa dotteekoo di ñëw ci dëkkam bii wajbu laha al xayra min al jihaati asitti wakfiha anil afati te loolu diaspora murit
bi nekk ci juróom benn continent yépp diaspora murid bi ci continent yépp xam nañ li leen dëkk bi jaral ak li ñuy def ci dëkk bi te sëriñ bi ñaanoon na ko ca bi muy sanc dëkkam bi kon motivation sëriñ bi li taxoon mu jóg di sanc dëkk bi wax nañ ko wax nañ plan bi mu teg ñaan ko boroomam dox jëm ci ngir Tuuba àgg fa waaye boobaak léegi itam ñu gis ne Tuuba am na jéego yu yaatoo yu mu dox loolu ci lañ bëgg a ñëw su dee évolution bi nga xam ne dafa jëm ci suuf si yaatuwaayu dëkkin wi am na benn chercheur bu ñuy wax Jean Coppens di anthropologue di sociologue mi ngi dund ba léegi am na 83 ans juróom-ñetti fukki at ak ñett fi mu ne ca année 70 yi daf fee ñëwoon di def ay gëstu mu waxoon ne Touba de dëkk la boo xam ne soo yoree 2 chevaux da nga ko mën a traverser ci 15 minutes oto 2 chevaux nee na soo ko yoree da nga mën a traverser Touba ci 15 minutes ca année 70 yi bi nga xam ne moom mi ngi def ay gëstoom kon loolu day wane ne booba Touba yaatoogul nii mu yaatu seetal tey soo bëggoon a traverser Touba wet ga jóge Mbàkke jëm Daaru Muxti ñaata la lay jëlal ci ay minutes waaye yàlla dafa dogal moomu sax bi ñu ubbee jumaay Masaalikul Jinaan ñëwaat na Sénégal ba dem visiter jumaay Masaalikul Jinaan yéem ko lool nag waaw ndax bi muy ñëw Touba ci année 70 yi lim gisoon bi mu gisaatee dox bi yoon wi dox ba taxawal jumaay Masaalikul Jinaan mu ñëw def fa émission ak suñu mbokk docteur Cheikh Gueye di ci yéem dox boobu yoonu murid dox loolu day wane rek évolution bi dëkk bi def te yoonam woowu may wax 2022 dong la woon la fi ñëwoon ba gis Masaalikul Jinaan ci wàllu infrastructure yéen a ngi fàttaliku 1988 defe naa Cheikh Abdoul Ahad am na ci waxtaanam yu mu doon waxtaane ne Touba am nay jamono guddi soo gisee luy xuuy da ngay yuuxu defe ne da ngaa jommi ndax booba benn lumière du fi tàkk dara luy tàkk amutoon ci dëkk bi su dee ci wàllu ndoxit nee na jigéen da daan sebet nit ñi taxawu ko ngir ñaan ko ndoxum sebet ma ngir man koo naan ndax ñàkk gu fi ndox ñàkkoon kon loolu day firndeel ne dëkk bi ci wàllu infrastructure itam dox na jéego yu sore su dee ci wàllu l'hôpital infrastructure hospitalière xam ngeen ne Touba xaar na ba 1990 soog a am hôpital bi njëkk muy Matlabul Fawzayni xam ngeen ne bokki taalibe yi ñoo ko taxawaloon seen bopp defe naa ci jamono yooyu lu mat $1 milliard lañ ci defoon avant dévaluation su ma juumut muy lu rëy loo xam ne daanaka mën nañ ne njàlbeen guléet ci réew mu néew doole mu mel ne Sénégal ay sénégalais du gouvernement waaye ay sénégalais dajale alal ju toll noonu di ko def ci ab hôpital te hôpital ba bi mu noppee du ne murid yi dong ñoo ciy faju du ne waa Touba dong ñoo ciy faju waaye képp ku ñëw bëgg a faju ñu faj la kon loolu liggéey gënu ko rëy loolu itam ab jéego la bu rëy waaye boobaak léegi gis nañ yeneen jéego yi ci tege hôpital Cheikh Ahmadoul Khadim bu yàggut la ubbi gis nañ ne itam Touba ca kanam am na ay centre de santé yu bari yu mu fi réalisé ak maire bi defe naa ak yeneen jéego yu ci tege ci jéemul ak ndaamaatoog yeneen hôpitaux yu fi am loolu lépp day wane kon ci wàllu infrastructure Touba mi ngi dox ay jéego soo ko méngaleeg waxi Cheikh Abdoul Ahad jooju mu waxoon ndax ci wàllu lamp itam gis nañ lamp yi gis nañ li ci Touba ci kanam di def gis nañ li ci maire bi di def gis nañ li ci état bi di def waaye loolu lépp day wane rek ab dox bu dëkk bi dox ci wàllu infrastructure ci wàllu tali itam ba bu yàggul yoon yu baree bari suuf la woon waaye ndànk-ndànk xëy na dox bu yeex la nag waaye ndànk-ndànk infrastructure routière yi mi ngi gën a dem ca kanam waaye dox bi gën a yéeme ci dox bi dox mooy doxu démographie wàllu population ñi fi dëkk seenub lim
ku mel ne docteur Cheikh Gueye di géographe ci xaymaam wax na ne ci fanweeri at entre 1958 ak 1988 Touba at mu jot doon na yokku 15%. at mu jot population bi dana yokku 15% ci 30 ans yooyu te sax diggante 88 ak 98 muy fukki at yokku boobu àggoon na ci 19%. daanaka amul ci Afrique dëkk bu doxe wala boog ci àdduna bi ci dox bu gaawee noonu ci wàllu ñi koy dëkkee. weer 2010 moom ñi ngi ko xayma woon ci 12%, xawoon naa wàññeeku ba ci 12% 2010. waaye soo bëggee xam dëgg-dëgg dox gaawaayu dox bi dëkk bi di dox da nga koy méngale ak lu mel ne Dakar pour mu àgg ci 1 million d'habitants Dakar dox na lu jege juróom benn téeméeri at 600 ans ngir àgg ci 1 million d'habitants. Touba moom ci téeméeri at ak fanweer ak ñett àgg na 1 million d'habitants ëpp na ko fi mu ne nii waaye pour mu atteindre 1 million d'habitants téeméeri at ak fanweer ak ñett la Touba def àgg ci 1 million d'habitants te Dakar def na juróom benni téeméeri at 600 ans ngir àgg ci 1 million d'habitants. kon loolu da lay wax itam gaawaay bi yokku dëkk bi ci ñi fi dëkkee ni mu demee te loolu firnde ji ci mujj mooy ANSD recensement bi ñu doon def population Sénégal gis nañ ne léegi département Mbacké mooy département bi gën a peuplé ci ni ko sëñ Abdoulaye doon fàttali léegi ci réew mi. te loolu sax recensement bi dëgg la def nañ ci effort yu baree bari Touba ci kanam jàpp ci sensibilisation waaye xam nañ ne ba léegi waa Touba am na ci ñoo xam ne nanguwuñ ko leen recenser wala boog nanguwuñ ko wàññi seen njaboot. kon mën nañ ne chiffres yi nga xam ne ANSD joxe na ko chiffres yoo xam ne war na ko mën a ëpp suñ wàññi woon dëgg-dëgg ñi fi dëkk ñëpp te loolu challenge la défi la ci recensement yi di ñëw ndax dafa am ay implications yoo xam ne waa dëkk bi war nañ ko gën a xam te danaa ci dellu si incha allah. ci introduction bi li ma ci jeexale mooy lim succès yi nga xam ne dëkk bi ko borom sancee li tax mu sanc ko dox bi mu dox am na ci ay ndam ak succès yu rëy ak réalisation yoo xam ne mën nañ cee tudd rek lenn. lu mel ne barab bi ñu toog muy jumaay Tuubaa ji amul ndam lu ko gën a rëy amul succès bu ko gën a rëy ci yoon wi ci diine ji ci réew mi te ñu bari xamut jumaa ji bi muy noppi ci 1963 am na record yu mu battre yoo xam ne ñu baree bari sax xëy na xamuñ ko. nee ñu ci 1963 bi ñuy Sëñ Fallu di ubbi jumaa ji jumaay Tuubaa ji dong ak jumaa ju nekk sultan Brunei ñooy jumaa yi amoon ascenseur ci àdduna bi. amul beneen jumaa bu amoon ascenseur ju dul ñaari jumaa yooyu ci àdduna bi muy jumaay Tuubaa ji ak jumaa ji nekk sultan Brunei. ci 1963 itam bi ko Sëñ Fallu ubbi mooy soroor bii di Lamp Fall mooy soroor bi gënoon a kawe ci àdduna bi ci jumaa di 87 mètres su ma juumul. kon record la boo xam ne ci 1963 dëgg la nag ginnaaw bi yeneen jumaa am na jumaa yu gën a sut soroor bi waaye booba moom mooy soroor bi gënoon a kawe ci àdduna bi ci jumaa yi nekk ci àdduna bi yépp te loolu record la boo xam ne Sénégal war na ko di ndamoo di ko fésal te doo dégg daanaka sax ñu wax ko te Sénégal mën nga ne amul benn domaine ci àdduna bi boo xam ne mën nga ne battre na record ci bu mën a doon Sénégal daanaka mësta am benn record bu mu battre ci domaine bu mu mën a doon bariwut bokk te loolu ndam la loo xam ne Sénégal war na ko mën a ndamoo ca at yooyu muy at 1963 kon succès la bu rëy ci yoon wi waaye ci réew mi rawatina nag muy infrastructure boo xam ne ay africain ñoo ko tabaxal seen bopp te 1963 mooy bi ñu amee indépendance teg ci ñetti at rek nga xam ne kon liñ ko tabax lépp ñi ngi woon ci notaire te teewut ñu mën a taxawal lu toll nii te boobaak léegi jumaa ji jur na
su ma juumul lu ëpp téeméeri jumaa ci Touba fi mu ne nii yoo xam ne ñu ngi fay jullee ajjuma jumaa yu mag a mag jumaa yu rafet rafet jumaa yu taaroo taaru loolu lépp di ak yokkute ci li taxoon boroom sañ ci dëkk bi. foofu ma ubbi fi parenthèse xéewal gi mag ñi amoon ba taxawal jumaa ji bi sëñ bi wootee ne tuut tànk juróom-ñetti dërëm mag ñaar fukk ak juróom-ñett mag ñi def ci luñ mën ak luñ mënut lu ñu am ak lu ñu amut ba taxawalal sëriñ bi jumaam ji malgré li fi jaar ci ay jafe-jafe crise des années 30 nga xam ne adduna bi yépp a ko yëgandoo guerre mondiale yi fi jaar rawatina deuxième guerre mondiale bi gënoon a métti ci adduna bi jafe-jafe yooyu yépp teewul ñu taxawalal Serigne Touba jumaam ji boobaak léegi am na yeneen génération yu am chance su mën a ñaq ci jumaa ji ñoom it bi Sëñ Abdou Lahad wootee yokk jumaa ji bi ma koy tàmbalee sax Cheikh Moustapha ci raay bi ñuy def gros œuvre yi Serigne Fallou ni mu ko àggalee ba ubbi ko ci 1963 googu Sëñ Abdou Lahad bi muy yokk jumaa ji Cheikh Salihu Cheikh Sidi Muxtaar El Hadji Baar ñoom ñëpp Sëñ Abdou Khadr yeesalaat jumaa ji taaralaat ko yàkkali ko def nañ ci loo xam ne may nañ xéewal ñi ko fekk woon ci ay génération ngir mën cee def seen ñaq def ci seen alal ba mën a dab mag ñooñu nga xam ne ñoo tàmbali woon liggéey bi ren jii nag Cheikh Mouhamadul Mountakha yàlla na ko fi yàlla bàyyi te dëgëral ko te àggalee naalam te nu ànd kook moom ubbil nañu buntub xéewal ak opportunité boo xam ne ku ko fekkee ci kaw suuf war nga cee xar sa tànk tubéy def ci sa alal ak sa ñaq xam ne chance la boo xam ne mën naa am dootu gaaw a dellu si kon nag ku ko fekke sa alal waru koo fekke war nga caa def lépp loo am ngir mën a tàbbi ci ndigalul Cheikhul Khadim loolu mu joxe woon ba muy digle jumaa ji kon loolu parenthèse bu ma doon ubbi la ngir rek ñu bàyyi ko xel waaye bokk na ci dox ak ndami Touba ak i succès am bibliothèque bu mag bii di daaray Kamil nga xam ne ci wàllu xam-xam ku fi ñëw xam ne barab boobu itam mate na li taxoon boroom dëkk bi di sanc dëkk bi muy barabu xam-xam di barabu téere waaye ci wàllu ndam yi nga xam ne dëkk bi am na ko itam mën nañ cee lim lu jëm ci wàllu alxuraanul karim su weesoo daara yu bari yi fi nekk macha allah waaye su weesoo ñi fiy mokkale alxuraan lim bi ni mu baree su weesoo ndaw yi nga xam ne concours buñ dem la ca ëpp waa Touba ñoo koy gañe loolu lépp soo ko limee tajwid niñ ko mëne léegi bu njëkk toog nañ diir bu yàgg tajwid daanaka yoonu murit ñu néew a néew ñoo ko ci daan def wala ñoo ko ci manoon waaye ci diir bu gàtt da nga naan ñépp a ko man léegi ci yoon wi rawatina ci daara yi loolu mooy yoon wi lépp loo xam ne défi la yitte la soxla la ci diir bu gàtt rek mën nañ ci àgg foo xam ne ba weesu ci fu kawe jot ba raw ci ñépp kon amul dara lu ñu të lu dul rek fépp foo xam ne daal jéem nañ fa def ci yitte la ñu bëgg mën nañ ko cee am ci diir bu gaaw mbirum tajwid misaal la ci waaye ci wàllu ndam yooyu may lim itam di ndami Touba ak i succès am nañu fàttaliku ne 1996 ci sommet international Istanbul muy Habitat 2 ñu ko doon defee Turquie Nations Unies dañoo jëloon Touba def ko ville modèle ndax gis nañ dëkk bi dëgg la ci Sénégal lañ nekk réew mu ñàkk réew mu néew doole dëkk bi am na lu fi manqué waaye nag nos nañ ko organiser nañ ko noo xam ne boroom taxawale na ko noo xam ne modèle la war a doon centralité bi fi nekk nga xam ne lépp dafa war jumaa ji yoon yi gën a mag jëm si ci jumaa ji mag ji loolu nekk lu central ci dëkk bi waaye mu amaat lu décentralisé loolu muy yeneen pénc yi ami jumaa ami lu ko wër nga xam ne day mel ne cercle concentrique loolu du lu yéeme ci wàllu dëkkiin ci wàllu
urbanisation loolu taxoon nañu tànn Touba ngir def ko ville modèle 1996 te fan yi bi fi Cheikh Moustapha Salihu jógee ñu ngi koy gën a ñaanal njéggal ak yërmaani sunu borom ak ngërëmul sunu borom ak ngërëmul Serigne Touba moo jiite woon délégation bi fa Cheikh Salihu yabaloon vidéo yi ñu doon tegaat fan yi defoon na fierté bu rëy def na fierté bu rëy ci taalibe yépp ndax dayoo ba fa Touba am gëdd ga fa Touba am ak taxawaay ba mu fa am moom Cheikh sëñ Moustapha Salihu ba taxawal fa yoon wi ak Touba ci anam gu rafet loolu tax na taalibe yu bare bari gën a amaat fierté ci liggéey bu rëy boobu mu defoon. Waaleykum salaam barke alhamdulilah ñu ngi sant yàlla kon sëñ Moustapha Salihu yàlla na ko yàlla fayal ci noonu mu teewale woon Touba ak yoon wi ci sommet mondial boobu Habitat 2 ca Istanbul 1996 waaye bokk na ci ndami Touba itam ak li ci gën a ràññeeku màggal gi amul menn ndajeem diine mu ko gën a rëy ci àdduna bi daanaka kon loolu dëkk bu am loolu mën nga ne am nga lu kenn amul waaye Touba précurseur la ci itam ci wàllu li nga xam ne mooy li ñu naan ville sans tabac sans alcool xam ngeen ne tubaab yi sax li ñuy weddi yàlla li ñuy ñàkk gëm ci ñu bari ci ñoom dem nañ ba xamal seen bopp seeni étude wan leen ko ne wàllu cigarette wàllu sàngara lu bon ci wérgu yaram la seen système de santé yi seen réew yi lii gën a sonal seeni budget ak seen système de santé mooy tabagisme ak wàllu alcool ba ñoom ñu ciy defi pexe ngir lu ko wàññi te ci 1980 le Cheikh Abdoul Ahad defoon këyitam mu am solo woowu signéloo ko rakkam yi muy tere yi ñuy tere Touba di ko fi tere ba léegi tere yooyu toog nañ fukki at France soog a def décret 1991 la loi Evin soog a def décret ngir ne léegi nangootuñ ko tux ci en public ci restaurant yi ak ci avion yi bi demee noonu kon Sëñ Abdou Lahad jiitew na leen daanaka fukki at ak benn moom bi muy def tereem yooyu kon loolu ndamul Touba la loo xam ne dëkki Touba bi dem nañ ba xam ne sax ñoom dañoo war a fekk ci lii ñu nekk kon loolu itam ndam la lu rëy ci dëkk bi waaye bokk na ci ndam yi itam université Touba bi nga xam ne moom la Cheikh Mahamadou Mountakha mën naa ne sax complexe Cheikh Ahmadoul Khadim nga xam ne weesu na université tàmbalee ko ci Bassine Mim ba ca Njobaxtan la di université boo xam ne soo ko méngaleeg université Sénégal yi bari na université yoo xam ne 2012 lañ leen tàmbalee tabax ba léegi am na ci yoo xam ne àggaguñ ci juróomi at Cheikh Mountakha taxawal université ci lu matul juróomi at mu ubbi ko bañ tàmbali faa jàng man sax mën naa ne université Gaston Berger bee ma jàngee nga xam ne maay bokk naa ci juróom benn téeméeri nit étudiants yi fa njëkk a dugg 1990 suñ la waxee ne ci année 70 yi la Senghor tegoon première pierre bi tàmbali tabax yi waaye toog nañ ba 1990 soo ko ubbi kon daanaka lu jege ñaar fukki at liggéey bi dox na ko te Touba moom mën a taxawal lu weesu université ndax complexe Cheikh Ahmadoul Khadim weesu na université ñu tabax ko ci loo xam ne manqué na juróomi at loolu ndam lu rëy la rawatina nag def ko ci defeenu bopp ci sunu alali bopp loolu ndam lu rëy ci dëkk bi waaye ndam lu rëy la ci dëkk bi itam lu mel ne Touba ca kanam di jëf joo xam ne mën nga ne xidma la baat yi ñuy wax yëpp day mën a dellu ci xidma don de soi solidarité ak engagement citoyen ak loolu lépp xidma la rek mooy liggéeyal askan wi te yàlla tax loolu ci la Touba ci kanam nekk àndi kook taalibe yi muy modèle de solidarité et de développement endogène boo xam ne itam ñi ngi ciy jox leçon yeneen dëkk yi loolu itam ndam la ci Touba
ba ci junnatun liman nazamahu gi nga xam ne sëñ Cheikh Mouhamadou Mountakha moo ko taxawaloon ci jamonoy crise bi nga xam ne mbënd mi amoon ci nawetu daaw bi Cheikh Mountakha joxe na ci leçon ndax léeg-léeg dëgg la su temps normal amee kuréel gu ne mën ngaa dem ci la nga gën a mane nekk te di liggéey waaye léeg-léeg su crise amee kuréel yi boore seeni doole def comité de crise ngir crise bi jàll loolu itam leçon de vie la leçon d'organisation la ci wàllu dëkk bu mel ne Touba loolu itam yaakaar naa lu ñu war a bàyyi xel la ngir li ci sunu kanam léeg-léeg day jar su crise amee wala jafe-jafe am kuréel yu baree bari mën a àndandoo ngir saytu ko su jàllee kenn ku ne dellu ci sa liggéey loolu yaakaar naa itam leçon la bu am solo boo xam ne mën nañ ne succès gënu koo rëy non seulement ci doxin bi ñu ko defee muy Touba ci kanam mairie bi Hizbut Tarqiyyah waaye leçon bi nga xam ne moom la ci sëriñ bi joxe itam ngir ëllëg gi ci biir ñu mën koo bàyyi xel. li may jeexale foofu ci succès yi ma doon lim léegi ci Touba mooy wàllu électorat Touba loolu jàpp naa ne ndam lu rëy la ci Touba électorat bi ni mu homogène nga xam ne ñaare ku ñuy bañ dañ lay bañandoo ku ñuy bëgg dañ lay bëggandoo bari na ci élection yoo xam ne dëkk yu bari soo demee 40% yi socialiste lañ 30% yi libéraux lañ 15% ay indépendant lañ et cetera waaye Touba moom dafa mel dañoo am bloc électoral bu homogène boo xam ne à plus de 70% suñuy voté ñooy bokk ñaare fu ñuy voté ndoo te loolu dafa am luñ ci war a jàngate ci wàllu baatin muy ñi fi dëkk dafa am benn bëgg-bëgg bu ñu am muy Serigne Touba am benn pas-pas bu ñu am muy njàngaleem Serigne Touba diine ji kon waruñoo am lu leen taqale lu rëy rëy loo xam ne day tax ci wàllu politique ñu am bu wute bu rëy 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 loolu yaakaar naa jàngat la boo xam ne lu mat a jàngatale ci électorat Touba bi te loolu ndam lu rëy la ci dëkk bi ndax day tax poids bi nga xam ne dëkk bi am na ko ci réew mi di gën a am doole di gën a màndargaw di gën a mën a tax fi dëkk bi jëm réew mi jëm fa Touba mën koo orienté kon nag ànd googu ñuy ànd électoralement nekk bloc yaakaar naa féeg ñi ngi koy def Touba dana gën a am doole ak kàddoom ci doxeenu réew mi ak ëllëgi réew mi te loolu yaakaar naa lu am solo la kon daal Touba dëkk la bu spécial li ko gën a tax a spécial sax bokk na ci itam mën naa ne mooy dëkk yi néew yoo xam ne bari na ñi fi dëkk ak ñi fi dëkkul sax tey murit ñépp dañoo bëgg ñëw dëkk si fi suñu génnee àdduna loolu néew naa nga gis dëkk boo xam ne attachement boobu ni mu nekk ci xol yi ba tax sunu dund ak sunu dee yépp ñu jox ko dëkk bi loolu néew na nga gis dëkk boo xam ne nit dana juddoo ci dëkk te du am attachement boobu nit ay maamam danañ nekk sancub dëkk te du am attachement boobu ci dëkk boobu waaye Touba murid yi dañ cee am dafa nekk ci seen xol ba nga xamante ne misaal bi ma ciy joxe rek anecdote la fële ci Géejawaay yaakaar naa imaam Khadim Ndiaye du ma weddi dañ fa déclassifier bande filao yi am hectares yu bari yuñ ci xam dañ ko ciy joxe ñu ne nag dañ ciy tànn ay hectares def ko ay armel ñu ne nangami hectare dañ koy jox jullit ñi nangami hectare ñu jox ko chrétiens yi ngir ñu fay denc seeni néew murid yi ne ñun kat suñuy néew moom Touba lañ jëm soxlawuñ fay amee armel fii ci Géejawaay kon nañ ñu jox suñu wàll ñu def ko kër Serigne Touba loolu day firndeel attachement bi murid yi am ci dëkk bi nga xam ne fuñ mën a nekk di fa yaxantu di fa dëkk juddoo fa du tee moom seen avenir ëllëg fii lañ ko gis ci Touba ndax fii lañ bëgg ñu denc leen fi kon loolu dëkk bu ko am nga lu kenn beneen dëkk amut kon loolu mooy li ma doon ubbee ci Touba li taxoon borom sanc ko yokk gi mu yokk dox gi mu dox waaye ndam yi nga xam ne dëkk bi itam am na ko ci anam yu baree bari xëy na mënuñoo lim lépp waaye loolu ay junj rek la woon kon mu dikk ci ñaareelu xaaj bi nga xam ne daanaka mooy temu waxtaan wi
muy Touba défi et perspective, Touba yi koy dëkk ak fi ñu koy séentu ëllëg. xëy na li may noter rek ci njëlbéen mooy ñëwuñ fi di joxe xalaat ngir joxe ay leçon naan nii la ñu war a def fii la ñu war a jëm nii lañ ko war a defee déedéet, tuuti nañ ci lool. ñëwuñ fi itam ngir wax loo xam ne xëy na dañ ci naan dañ ciy dut baaraamu tuuma diwa defut liggéeyam wala diwa nàngam wala li ñuy wax dañ cee jublu contre di wala déedéet. li ñuy def daal xalaat la yu ñuy indi mu nekk àddee Sëriñ Tuubaa ci xalaat ñi nga xam ne mooy judd ci yoon wi ngir rek lépp defar tax koo jóg. ndax taalibe bu ne foo nekk muy biir réew mi muy bitim réew lépp loo gis mu rafet xalaat boo am ci lu baax yéene nga ko Tuubaa. kon dañuy jàpp ne xalaat yi fiy juddu tey xalaat luy jëm foofu rek ay àddee Sëriñ Tuubaa la te sax nag dañ koy booleeg almet ni ko waa Daaru Salaam di defe jël seeni alal boole kook almet kiñ ko jox sëriñ biñ ko jox su ko neexee mu taal ko te loolu lu am solo la. ren bi àddee Daaru Salaam ji ñu annoncé ko mu takku lool ñu bare bari di ko yéem. am na groupe WhatsApp bu ma bokk boo xam ne am na ca mbokk moo xam ne dane waaw alal ju bari ji moom te ñu ko woon a defub chèque rek jox ko sëriñ bi su ko defee moo gën a wóor ëpp sécurité. ma ne ko su boobaa almet bi du am sens ndax chèque moom suñ ko taalee mën nañoo bindaat beneen waaye suñ ko jalee ci kanam sëriñ bi su ko sëriñ bi taalee ñu xam ne taal na alalam moo ko moom te waa Daaru Salaam ñoom noonu lañ ko bëggee. kon almet gi daf ci am xorom lool. xalaat yi fi juddoo itam nag ak waxtaan wi foofu rek lañ koy dugal lu ñuy génn la muy àddiya su mënee am njariñ xayrun su jàppee ne lu mënta am njariñ la wala lu mën a gut a nekk la ñu teg ko ci suuf duñ ci am benn jafe-jafe ñu dem wutiwaat yeneen xalaat rek indiwaat. ndax Touba moom fuñ toll ñu ngi xalaat ak gëstoo ko xool lépp loo xam ne rek lu baax la ñu jàppe ko ci liggéey bi. kon xalaat yi ñuy wax foofu rek lañ koy dugal. kon ma ñëw ci ay défi muy ay pakk wala boog ay jafe-jafe yoo xam ne ñi ngi koy dund te war koo jéggi indil ko saafara. ndax kat nit soo nekkee ci aw yoon di dox soo gisee ci sa kanam ay pakk wala ay gajj wala am ngeer doo taxaw rek ne dematuma ndax yoon wi dafa am lu ko sakk déet da ngay futteeku jéem a gajj bi jéem a dindi pakk yi daal di jàll. su ko defee ñi nga àndal sa njaboot say sëtëki sëtaat ñoom it mën a jàll ci yoon woowu ba àgg fañ bëgg a àgg. kon défi yi loolu la. li ci jiitu mooy wàllu nosuk diine ji ci dëkk bi. am na ay kuréel yu toppatoo wàllu weer, am na kuréel imaam yi yu toppatoo wàllu bayaan, am na ay kuréel yu toppatoo wàllu azaka. waaye ci sama gis-gis ndax waruñoo xalaat kuréel goo xam ne day ŋànk loolu lépp ci ndigalul xalif bi lu mel ne conseil supérieur islamique de Touba nga xam ne lépp luy wàllu diine ji da koy ŋànk. ndax kat dëgg la li ma wax yépp am na ñu koy saytu ci anam gu rafet waaye suñ ko defoon ci genn kuréel muy conseil supérieur islamique de Touba nga xam ne ñooy ŋànk ñiy séentu wàllu weer wi di ko saytu mën nañoo bokk ci biir kuréel googu. wàllu azaka mën nañoo bokk ci kuréel googu. imaam yi mën nañ caa bokk ci anamuk di harmoniser seeni xutba. jumaa yi niñ ko war a doxe ñu di ko méngale ci yoon wi. su ko defee itam ubbee yi nga xam ne jullit ñi soxla nañ ko ndax ñu ngi fiy gis fii ku mel ne sëñ Cheikh Mbacke Abdou Wadoor sëñ Mbacke Abdourahmane ak yeneen borom xam-xam yuy def ay ubbee yu am solo ci diine. waaye soo noppee ubbee fan lañ ko def fan la nekk fan lañ ko publier xëy na da ngay dem di ko wër ci internet ci Google. waaye su fekkonte ne am nañ kuréel goo xam ne mooy saytu loolu lépp am site internet am siège am numéro yu ñu leen mën a contacter. ku nekk biir réew mi ak bitim réew soo amee masala bu la jaaxal ci sa diine nga mën leen jokk ñu ubbee ci ba pare publier ko ci seeni site nit ñi mën faa dem xool ubbee yi ñu def
su amee lu gaar ci àdduna bi ci wàllu diine ñu mën cee leeral. ay assises de la justice amoon na fi bu yàggul code de la famille ñi ngi ciy wax waxi maag imam Khadim Ndiaye mais ñi ngi ciy liggéey ak yeneen kuréel assises yi amoon na ba fi mu ne nii am na ay féministes ak i kuréel yoo xam ne dañoo jóg ne nañu réformer code de la famille jëmale ko ci anam goo xam ne ku ne xam na ne dafa wuuteeg li l'islam digle te dafa mel ni kenn waxu ci wala boog ñu néew ciy wax dëgg la am na ay kuréel yu ciy wax waaye dafa mel ni kàddu gu xumbagut lool. kon su fekkonte ne am nañ conseil supérieur islamique de Touba dana mën a représenter yoon wi ci ndaje yu mel noonu ay assises de la justice nga xam ne wala boog assemblée nationale bépp loi bu ñu kii ñu koy topp xool ba xam loi bi amul lu ci jalgati suñ diine wala déet su amee ñu jéebaane ko xeex ko kuréel gu mel noonu jàpp naa ne suñ ko taxawaloon Touba conseil supérieur islamique de Touba mën naa am njariñ lool nga xam ne wàllu weer weeg wàllu azaka ak wàllu harmoniser jumaa yi ci yoon wi yooyu yëpp ñu mën ci liggéey ak lu mel ne xool loi yi ak yu demee noonu nga xam ne jumtukaayu sëriñ bi lay doon nga xam ne sëriñ bee koy taxawal moo cay dugal ña cay bokk waaye lu ñu génne itam war koo publier moo koy valider nga xam ne day nekk kuréel goo xam ne itam du génn kilifteefu sëriñ bi yaakaar naa mën naa nekk jumtukaay bu am njariñ loolu défi la waaye indi naa xëy na suñ ko xóotalee début de solution bokk na ci défi yi nga xam ne itam Touba mi ngi koy jànkonteel mooy li ñu naan anti mouridisme wala anti Touba wala ñiy jóg ngir banaliser Touba nekk comme dëkk yépp am na ñoo xam ne seenu xeex yépp loolu la Touba nañ fexe ba mu nekk comme dëkk yépp ndax Touba lu spécial la xam nañ ko waaye ñoom dañoo bëgg banaliser ko ba mu mel ne dëkk yépp dem na ba sax ci média yi daanaka ab safaan rek ngeen di dégg ñu koy wax ci Touba fu ngeen gisee article ci internet wala ci journaux yi su jëmee ci Touba daanaka da ngay xam ne ab safaan la sëñ daara ba nangam àgg na ca taalibe ba sëñ daara ba dóor na taalibe ba mu faatu léeg-léeg sax day nekk dëkk boo xam ne ci ginnaaw Touba la waaye dañ naan Touba rek kon loolu mooy ne Touba dafa bari noonu léeg-léeg sax nag su dee mbiri Touba am na moom am na ñoo xam ne léeg-léeg seeni intérêt day wuute lool waaye su dee xeex Touba ñëw na moom ñoom ñëpp dañuy daal di bokk intérêt coalisé wahabiya yi laïciste yi lobby maçonnique yi ñoo ñëpp su xeex Touba jotee moom dañuy daal di coaliser àndandoo defub say même su fekkente ne ñii ay jullit lañ ñii ay yéefar lañ et cetera waaye daal xeex Touba moom mën na leen boole kon nag loolu prise de conscience lañ ci war a am te ñoom seen stratégie daf cee bokk fexe ba samp ci biir dëkk bi di jënd ay terrain di jënd ay magasin di fi am ay daara ak jàkkaat yu demee noonu loolu dañ ci am stratégie rawatina nag mën a recruter ñoo xam ne dañoo bokk ci famille yi àndoon ak Serigne Touba famille yu cheikh yi àndoon ak Serigne Touba ak njaboot yi àndoon ak Serigne Touba ñu fexe ba am ci benn loolu dana defe nañ ne suñ taxawalee loolu di ko màggal danañ dem ba dëkk bi àgg ci seeni loxo wala boog dëkk bi ñu orienté ko ci ñoom ni ñu gisee diine walif li fi Serigne Touba jàngale kon loolu défi la bu rëy rëy te bokk na ci seeni stratégie itam muy am présence bu rëy rëy ci réseaux sociaux yi ci internet ci YouTube te seen liggéey lépp mooy dénigrer Touba ak waa Touba sosal leen wax lu ñaaw ci ñoom rawatina nag tëral stratégie fexe ba nañ tàqale kilifa yi Touba yi ak taalibe yi stratégie bu mag lañ ci tëral boo xam ne léeg-léeg ñu ci bari da ngay dégg ñuy dal ci kaw sëriñ si ngir taalibe yi révolté wu wane ne sëriñ si dañoo bëgg alal dañoo bëgg nangam dañoo am kër yu rafet de sëriñ si nangam lu ne ñu wax ko sëriñ si ngir rek taalibe yi yéen da ngeen a sonn sancaan yi da ngeen a ñàkk nangam fexe ba nu ñuy def ba féewale kilifa yi dëkk bi ak taalibe yi dëkk ci dëkk bi te loolu suñ ko amee am nañ li ñu bëgg ñoom féewale googu suñ ko amee ñoom am nañ li ñu bëgg muy li ñu naan diviser pour mieux régner fexe ba tàqale ñu ngir rek ñëw samp ñoom liñ bëgg a samp kon loolu prise de conscience bu rëy la laaj waaye
fagaru la laaj itam ci fexe ba kenn ku ne nga def la nga war a def mel na nga war a mel ci jikko ci jëf noo xam ne Serigne Touba gërëm na ko ba kenn du jaar ci yow ba mën a néewal doole yoon wi wala dëkk bi loolu taalibe bu ne kilifa diine bu ne ci dëkk bi war nga cee xar sa tànk bay xam ne yow yaa war a nekk sentinelle bi nga xam ne kenn wërta jaar ci yow yaa ngi ci biir ñag bi ni ko maam Cheikh Ibrahima Fall doon waxee kenn wërta jaar ci yow ba ñag bi ñàggee ko kon kenn ku nekk ci ñun sa liggéeyu bopp nga ko war a def waaye itam nag nañ taxawal ay jumtukaay ci wàllu communication def riposte def veille fexe ba lu ñuy wax ñu di ko xam fu ñu nekk ñu di ko xam complot yi ñuy def ñu di ko xam ba pare nag di ci indi ay réponse ci wàllu média ci wàllu communication beneen défi bi nga xam ne moo ci topp mooy wàllu interdit yi nga xam ne sëñ Abdoulaye nga ko doon junj ne sëñ Sam Bousso defoon na fi waxtaan wu am solo ci loolu muy xormay Touba yaakaar naa défi bi ma ciy tudd rek mooy jafe-jafe bi ci nekk ñi ko sëriñ bi dénk muy Baye Fall yi ñi ngi ci def luñ mën ak luñ mënut di ci am ndam yu am solo waaye xam nañ ne lu jafe la ndax bari na ci yoo xam ne sëñ bi da koy tere Touba te réew mi luwaay réew mi terewu ko nga xam ne koo ci yóbbu ci yoon doo ko mën a yaye kon nag loolu li ko mën a faj mooy Touba am statut boo xam ne dana ko mën a may ñu mën a régler loolu ci wàllu sur le plan juridique légiférer ci te loolu dinaa ci dellu si muy wàllu statut spécial beneen défi bi ci topp mooy wàllu urbanisation maanaam Touba ni mu nekkee dëkku taax wala boog dox jëm ci dëkku taax dëgg la ñi ngi ci période mixte bari na aspect yoo xam ne soo ko xoolee ci Touba da nga daan Touba dëkku taax bu mag la waaye am na aspect yoo xam ne soo ko xoolee da nga naan Touba village lu mel ne sareet yeeg mbaam yeeg fas yeeg yu demee noonu bari na ci aspect yoo xam ne da nga naan dëkku àll donc dañoo nekk ci diggante bi léegi nag nan la ñuy def ba gën a yokk urbanisation bi ba dëkk bi gën a dox ay jéego ci wàllu infrastructure ci wàllu yoon ci wàllu ay pont ci wàllu transport lu mel ne BRT bi am Dakar jàpp naa ne balaa yàgg war naa mën a am Touba Touba mérité na ko population yi mérité nañ ko te limu population yi mate na ko jàpp naa ne plan directeur su amee baax na su amagul it war nañ ko amal te di ko yeesal juróomi at yu ne di xool dëkk bi fu mu jëm ñu mën cee bàyyi xel yu baree bari ndax lu mel ne métro man defe naa ne Touba danañ dem ba mu am métro suñ ko teelut a waajal léegi xëy na feek fanweeri at lay am waaye ñu xool yoon yi mu war a mën a aw yooyu yëpp ñu fexe ba ñoŋal ko ba dara duñ ko fa def su ko defee saa yu ñu àggee ci war koo def rek mu yomb ndax bari na dëkk yoo xam ne bañ fay def métro dañoo toj ay tabax yu bari tuxal nit ñi sonal nit ñi lool alors que Touba fi mu ne wéyagul ci ñu waajal lu baree bare luy ñëw ci ëllëg loo xam ne suñ ci bàyyee xel rek dana yomb suñ ci accès. beneen défi bi ma ci tudd mooy wàllu jàng ak jàngale éducation xam nañ ne ni ma ko waxee woon ci bayit yi ci njàlbeen Matlabul Fawzayni borom li taxoon mu sañ ci dëkk bi itam ak lim fi ñaan mooy mu nekk dëkku xam-xam mu nekk dëkku gëstu mu dëkku gindeeku te ku ne danga bëgg a xeex aw ñaawteef wala lu la naqari ci sa société éducation nga koy faje ku ne danga am foo bëgg a àgg ci dox ci technologie ci xam-xam éducation nga koy faje kon éducation moom mooy li ëpp solo ci lépp ci ab société kon nag Touba dëgg la ñu ngi fiy def liggéey yu rëy rëy ba Touba tàmbaleeg léegi ci wàllu daara yi ci wàllu njàngum diine mi xam ngeen mag ñu baax ñi nga xam ne sëñ Daam Abdourahmane ñoom sëñ Mbàkke Buso kilifa yi nga xam ne ñoom ñëpp sëñ bi liggéey loolu leen ci wàllu xam-xam ak daara ak jàngale alxuraan sëñ Amsatu Jaxate ak ñoom ñëpp rek ku ne gis na liggéey bi ñu fi def waaye ku ne gis na jeexiti liggéey boobu itam ci lu mel ne daara alxuraan yu bari yi ni ma ko waxee ndam yi nga xam ne xale yu Tuubaa yi dañ koy am ci concours yi alxuraan yi waaye gis ngeen institut yi nga xam ne lu mel ne sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma réseau d'école yi mu def Cheikh Mouhamadul Mourtada radiyallahu anhu al Azhar yi mu def ak yi mujj lu mel ni école sëñ Modou Gueye yeeg école Badiane Mayek yooyu yëpp ay initiative la ay succès la yoo xam ne lu ama am solo la
waaye lu ci bari privé la te défi bi nga xam ne mooy li ci gën a rëy mooy ñi nga xam ne lim la bu rëy nekk ci dëkk bi te jànguñ ndax xëy na seeni waajur amuñ moyens yi wala defuñu yitte ci yóbbu leen ñu jàng bari na ay centaines de milliers de xale yoo xam ne nekk nañ ci dëkk bi nekkuñ ci daara yi nekkuñ ci école yi nekkuñ ci benn institution boo xam ne dañ fay war a jàng te ci jàng lañu toll. kon nag loolu défi bu rëy la dëgg la lii Cheikh Mouhamadul Mountakha taxawal muy complexe Cheikh Ahmadul Khadim dana faj lu bare bari ci jàngoro jooju waaye nañu jàpp ne am na yeneen jéego yuñ ci war a def ndax loolu Cheikh Mountakha def xale bi mën a tàmbalee basin ba ci université di jàng diineem di jàng alxuraan di jàng xam-xamu diine di jàng xam-xamu arab di jàng xam-xam yi am njariñ agriculture médecine santé ak yu demee noonu loolu yaakaar naa lu méngoo la ak li sëriñ bi sance woon dëkk bi te luy faj défi yi nga xam ne tudd nañ ko ci wàllu jàng ak jàngale kon ndax te jafe-jafe bi mooy am na ñoo xam ne dañoo tànn seeni doom ñu yóbbu leen ci école française ni ñu koy waxee yóbbu leen ci école su ma juumul statistique yi ma am xaw ma wér naa mu wérut def nee nañ ma sax mairie la jógee wala boog inspection 14000 xale ñi ngi jóge Touba bis bu set di jàngi ci dëkk yi wër Touba fu mel ne Mbacké fu mel ne Kayre Mbay fu mel ne Tindodi Touba Belel ak yeneen dëkk 14000 xale loolu soo ko seetee sur le plan économique waajur yi xanaa lu néew danañ leen jox xale bu ne 250 ñu passé ko te loolu mooy li gën a néew te 250 yooyu suñ ko passé loolu kon mi ngi coûter dëkk bi ak waa dëkk bi 3,5 millions par jour li gën a néew ci xayma 3,5 millions par jour ñi ngi koy def ngir transporter xale yooyu ngir ñu dem jàngi ci dëkk yi wër Touba te loolu at mi ndax soo xoolee année scolaire Sénégal 36 semaines lay durer 36 semaines yooyu soo ko xayma wàllu frais transport boobu ma tudd 630 millions par an at mu jot waa Touba danañ fayal seeni doom lu jege 630 millions ngir ñuy paas 250 par jour dem ci dëkk yi wër Touba ngir jàng l'école loolu xaalis bu bare la loolu nag lu ciy pexe dëgg la li sëriñ bi doon xeexe école française ci jamonoy colon yi ku ne xam na ne am na ci ndam ndax école française dafa ñëwoon ngir jàngal làngam jàngal diineem jàngale xam-xamam ak civilisation sëriñ bi nag bañoon loolu tax mu bañoon ci milieu murit ñu bañoon école française loolu daanaka mën naa ne moo sauvé Sénégal ndax moo tax tey jii soo naan ay sénégalais authentique dëgg-dëgg ci murit yi taalibi Sëriñ Tuubaa yi nga koy gis seen col ci seen waxeen ci seen jëf sénégalais authentique njabootu si taalibi Sëriñ Tuubaa yooyu te moom moo leen sàmm ba ñu téye seen civilisation ak seen culture ak seen làkk ba mën a sàmm loolu kon nag loolu ndam lu réeréer la ci sëriñ bi am waaye ndamul sëriñ bi weesu na foofu dem na ba ci ñoom seen barab bi jàngukaay muy seen lycée ak seen université yi taalibi Sëriñ Tuubaa ña nga fa di taxawal ay daayira di fa liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci seen milieu ñoom te mënuñ ci dara man mi misaal laa ci bi ma nekkee lycée El Hadj Malick Sy ca Thiès lu mat juróomi at jiite naa ko daayira élèves yi bi ma demee université Gaston Berger itam lu mat ñeenti at jiite naa ko daayira Mafatihul Bichri étudiant ya fa nekkoon ay taalibe ñu fay jàngal ndaw ñi am na ci ñoo xam ne fa lañ feree iji ca daayira ya fa lañ jànge xam-xam fa lañ jànge diine fa lañ jànge li Sëriñ Tuubaa bëgg ak li muy tere fa lañ ko xamee loolu lépp kon di wane ne Sëriñ Tuubaa am na ndam ci ñoom ba fekki leen fañ nekk amaat ndam ci ñoom te soo doomee France ak yeneen réew dëkk ya fa gën a mag daayira yaa nga fa di liggéey yu mel noonu kon ndam yooyu nag day wane ne risque bi nekkoon ci li sëñ bi doon bañee école française risque boobu wàññeeku na bu baax a baax te sax nag est-ce que
bàyyi xale yi di jóge Touba ak li ñuy def ci ñoom ci yaru Touba ak doxinu Touba ak col geeg yépp bàyyi leen ñuy génn Touba di jàngi est-ce que loolu amul risque ñu tase faak leneen loo xam ne méngoowul rek li sëñ bi bëgg ci ñoom ak ci dëkk bi. kon ndax encadré woon njàng mi fii def ay école publique fii ci Touba tuddi ko école sénégalaise ndax école française baat bi la nii waaye mënees na ko tuddi sax école sénégalaise loo xam ne école publique lay doon ndax état du Sénégal dafa ameel ak citoyen bu ne daf laa ameel fayal la sa njàngum doom loolu ak la joo xam ne état bee ñu ko ameel te Touba dafay contribuer ci lii tax état mën a def loolu ndax am na benn professeur d'économie bu ma wax bu nekk UCAD bu ma wax ne ñoom seeni xayma Touba ci TVA danañ contribuer at mu jot lu jege 600 milliards TVA budget Sénégal Touba màggal yeeg consommation ndax consommation lépp loo jënd rek TVA am na ci 18%. kon Touba mi ngi contribuer ci TVA Sénégal lu jege 600 milliards at mu jot loolu ci la état di jël di tabaxal ay école ay lycée yeneen dëkk te wayjur yooyu duñu fay lu tax nag Touba ñoom duñ bénéficier wu ci loolu te Touba di contribuer ci montant bu toll noonu kon li ci am solo jàpp naa mooy ñu jóg tëgg suñ système bopp niñ ko bëggee ni mu gën a méngóog ni ko Serigne Touba bëggee ndax Serigne Touba lim ñu digal mooy ñu jiital jàng alxuraan jàng xam-xamu diine jàng bépp xam-xam instrumental boo xam ne danañu dimbali ci suñu njàngum diine waaye nag jàng bépp xam-xam bu am njariñ muy médecine muy technologie muy technique muy lu mën a doon kon lii ñu Serigne Touba digal buñ jël lii bàyyi lii nañ jël lépp suñ jëlee lépp nag danañ nangu kon ñu mën fee taxawal ay jàngukaay yoo xam ne contenu bi système ba ñoo koy saytul suñu bopp te defe naa sax CC complexe Cheikh Ahmadoul Khadim bi liggéey nañ ci liggéey ba sëñ bi validé ko ba ministère de l'éducation validé ko muy système boo xam ne waa Touba ñoo ko tëggal seen bopp ngir mën ko fee defal seen bopp kon li ci des rek mooy ay infrastructure ay tabax te tabax yi alal ji ñu ko war a defe suñ alal la Touba da ciy contribuer lu baree bari kon jàpp naa ne suñ waxtaanee danañ mën a am buntu foofu ci état bi ñëw tabax li ñu war a tabax ci ay école primaire ci ay collège ci ay lycée ngir contenu bi nga xam ne moo fa nekk ñun ñu saytul ko suñu bopp ba valider ko ba xam ne duñ jàng loo xam ne méngoowut ak njàngaleem Serigne Touba waaye mën nañ koo saytu sax ba ci ñañ fay affecté ci enseignant ñu tëral ay critères yoo xam ne ku ko remplirul duñ la affecté Touba loolu lépp mën nañ koo saytu négocier ko ak waa ministère te loolu dana tax liñ bëgg ñu am ko te dana méngoo ak li dëkk bi laaj te sax nag xale moom li jaadu mooy su nekkee primaire wala collège mu dox dem jàng waaye di paas di jàngi moom wax dëgg yàlla dëkk yu baree bari xale waru ko ndax xale dafa fragile dafa am rawatina ku am njaboot gu yaatu bëgg a paasal ñëpp dem jàngi loolu yaakaar naa état bi war nañu am lu ñu ci teggil ci tabax ay infrastructures yu doy waaye nag la cay nekk ci njàng ak njàngale ñu saytu ko suñu bopp pourquoi pas sax ñu fay jàngale ci wolof ndax Serigne Touba yey na ñëpp foofu ndax bi bañ ek langue française bokk na ci loo xam ne xëy na léegi lañ ko soog a xam ndax fi mu ne ñëpp nangu nañ ne kenn mënta développer am réew te jëfandikoo làkku jàmbur langue française bii ñuy jëfandikoo mëneesut a développer réew mi te sukkandiku ci faw réew yëpp léegi ñu ngi dellu ci seeni làkk di ci jàng ndax xam nañ ne wolof mënees na cee jànge mathématique mënees na cee jànge géographie mënees na cee jànge bépp xam-xam kon pourquoi pas Touba nekk précurseur sax ci école sénégalaise yi ñuy tabax fii ñu fay jànge à base de langue wolof nga xam ne français ak anglais ak yooyu yëpp ñoo yem dañuy nekk ay langues étrangères yu ñu fay jàng waaye langue de base bi nekk wolof ñu mën fee jàng li ñu bëgg jàng waaye école yooyu itam balañ faa dugg ñu rendre obligatoire njàngum alxuraan ñetti at mën nañ ne Touba moom ku fi juddoo faaw nga jàng ñetti at alxuraan looy defi nga soog koo defi loolu mënees na ko boole système bi nga xam ne daara yi danañ wéy di dund ndax dañuy def obligatoire xale bi
du dugg fenn fu dul daara jàng alxuraan ñetti at gën jaa néew soog a dem jàngi école wala mu defi jàngi métier. loolu itam système la boo xam ne ku ko nos dana gën a méngoog dëkk bi. xëy na waxtu wi damaa xamut fu mu toll ñaata ci des ma ñëw ci wàllu ndox mi ak assainissement. xëy na ndox mi sax ci lay gën a yaatal. défi la bu rëy rëy boo xam ne ñun ñëpp xam nañ ko, muy ndox mi ñàkk a neex gi, ñàkk a doy gi, ñàkk a sell gi. loolu ñun ñëpp xam nañ ko. xam nañ ne itam nee nañ Touba du ñu fay ndox, waaye dans la réalité ci dëgg-dëgg waa Touba ndox mi ngi leen di coûter lu bari. non seulement duñ ci am liñ bëgg, waaye dañuy jënd ndox mu neex, dañuy jënd eau minérale, dañuy def ay branchement ngir am ndox, lu ne dañ koy daj ngir am ndox. day mel ne sax kon Touba la gën a seere ndox, fi la gën a seere que Dakar. loolu nag xel mënu ko nangu. dëgg la am na ay projet yu état bi taxawal war a indi lac de Guiers ni ko sëriñ bi bëggee, def ab usine de traitement, def réseau bu bees. loolu lépp lu am solo la, ñu ngi koy rafetlu. waaye su ñëwee ndax dañuy wéy kenn ku ne bañ a fay ndox mi continuer noonu état di fay lépp? ndax suñu indee loolu ba noppi investissement de base yi moom état mën na koo def, te loolu moo war a état muy indi ndox mi, def réseau, indi defar usine bu koy traité. waaye ndax dañuy bàyyi lépp état? jortu naa ne suñ ko defee mën nañoo dem ba delluwaat ginnaaw ci ñàkkum ndox ak ami jafe-jafe. wala boog dañuy def ay compteur, ñëpp am compteur, ñu def ci tarif social gratuit boo xam ne dañ naan fekk àggoo volume sàngam doo fay, waaye sax soo ko weesoo da nga fay, ndax xëy na sa kër rëy na, am nga jardin, am ngay garab yooyu roose, am nga piscine wala usine glace nga yor wala station service. ñu xool système boo xam ne ñëpp dinañ am compteur, waaye nag ñu néew doole kër yu ndaw yi fekk àggoo volume sàngam doo fay. su ko defee soo ko weesoo nag commencé fay. loolu itam ku ko xóotal xëy na mën naa nekk pexe. wala boog ndax dañuy def indirectement paiement indirect. fu mel ne Québec ci Canada nit ñi duñ fay ndox, waaye taxe municipale yi ñuy fay mairie bi ca la ñuy jël loo xam ne mooy jël en charge ndox mi. loolu mën nañ ko xóotal, ndax Touba dañuy xool ba xam ne léegi kat électricité, facture électricité li ñu war a fay courant nañ ci yokk nangam % boo xam ne ci ndox mi la jëm. loolu xalaat la. wala boog ñu ne képp kuy jënd crédit téléphonique di woote à partir de Touba am na nangam % buñ ci yokk boo xam ne ci ndox mi la jëm. loolu itam fond bañ cey dajalee mën a jël en charge ndox mi. waaye lu mën a xew moom ndox mi dana am lu ko war a mën a jël en charge ngir mu mën a continuer doy, di neex, di sell. kon loolu lépp ay buntu la yu ñu war a xóotal ngir ba xam dana mën a am ay solution. waaye daal li ëpp a def mooy toog di xaar ba état bi ñëw nañu lii kat mi ngi nii, lii mënta ñàkk, lii ngeen di def. ñun nañ xalaatal suñu bopp, suñu solution yi bopp. dëgg la sax yaakaar naa lu mel ne ay Touba xepp ak yeneen kuréel ñi ngi ciy xalaat, ndax ay spécialistes yu mag ña ngi ci. jàpp naa ne danañ indi ay solution, waaye daal buñ nekk attentiste, nañ jóg indi xalaat, proposer, négocier ba am loo xam ne dana méngoog li arrangé waa Touba. waaye nag lii mën a nekk ci mën a saxal Touba am ndox mu doy, am ndox mu neex, am ndox mu sell. su dee ci wàllu santé, défi bi ci gën a rëy mooy matuk infrastructure yi, ndax OMS nee na il faut 5 lits d'hôpital pour 1000 habitants. loolu mooy daanaka benn lal hôpital pour 200 population. maanaam soo amee 200 population war nga am benn lalu hôpital boo leen mën a waajale. loolu day mel ne kon Touba soo xoolee population soxla nañ 5605 lits, te hôpital bi ci gën a mag muy Cheikh Ahmadoul Khadim 150 lits la am. kon loolu mooy am nañ déficit daanaka 30 hôpitaux daanaka. dëgg la réew mu néew doole lañ nekk, réew yi am doole sax léeg-léeg duñ matal norme yooyu.
astamaan ak réew mu néew doole. kon nag jàpp naa ne gën jaa néew moom waroon nañoo fexe ba xibla yi nga xam ne ñoo wër dëkk bi wet gu nekk mën a am hôpital bu mel ne Cheikh Ahmadoul Khadim loolu yaakaar naa c'est un minimum. ba pare digg bi itam Matlabul Fawzayni ni ñu dooleel ko réseau dispensaire centre de santé yi nga xam ne Touba ci kanam mairie bi ak yoon ñi ngi koy def ñu dooleel ko loolu yaakaar naa dana wàññi bu baax a baax déficit bi te dana amal njariñ Sénégal ndax Touba ni mu nekk ci digg réew mi ñu baree bari moo leen gën a jege ci Dakar ak yeneen dëkk taax yi ngir ñu fi mën a fajesu loolu état bi dana ko amal njariñ lool ndax Touba centralité gi mu am ci Sénégal. beneen défi bi may wax mooy wàllu politique rawatina wàllu ni ñuy tabbe jiital dëkk bi dëgg la dëkk bi moom dafa am borom te borom moo koy dénk ku ko soob légitimité maire beeg ku mën a doon ku jiite dëkk bi ba fi président communauté rurale nekk ak yépp légitimité mi ngi koy jëli ci xalif général des mourides loolu nag tax na am na ñuy wax ne loolu ndax maire bi kon dana faale population yi ak seen i bëgg-bëgg ak seen i besoin ginnaaw moom su neexee population yi ak su leen naqaree moom la sëriñ bi tànn loolu am na ñu koy wax. am na itam jafe-jafe beneen bu ci am mooy liste bi nga xam ne dañ naan mooy liste sëriñ bi su élection municipale amee ñu ne liste sëriñ baa ngi nii léeg-léeg sax dañ koy boole du ma ne léeg-léeg sax dañ koy boole ak parti au pouvoir. loolu est-ce que yanu na maanaam su nit ñi meree parti au pouvoir voter contre liste sëriñ bi élection yi fi mujj à plus de 70% bulletin blanc loolu day wane ne dañoo contre liste sëriñ bi te mënoo koo firee ne dañoo contre sëriñ bi loolu ku ne xam na ne ñi dëkk Touba xam nañ ne loolu wunduwul ne dañoo contre sëriñ bi kon loolu jafe-jafe la benn mooy nañu def liste indépendante su fekkente ne nii la yëf yi wéyee nañu def liste indépendante ndax loi électorale bi maye na ko léegi soxlaatuñ bu njëkk loi bi mayewu ko woon moo tax ñu daan jël liste sëriñ bi di ko arrimer ci liste parti au pouvoir waaye léegi code électoral maye na ñu am liste indépendante boo xam ne bootuwul ci benn parti politique liste sëriñ bi la nit ñi dañuy xam ne lii liste sëriñ bi la loolu yaakaar naa mooy indi clarté ci loolu wala mieux sax mën nañoo defee anam geneen mooy ndax sëriñ bi du maye liste yu bari nga xam ne day ku bëgg a def sa liste Touba bëgg a nekk maire nga proposé sëñ bi xool liste yi ne diw doy na ma diw doy na même su dee juróomi liste mu valider leen ñi nga xam ne doyuñu ko mu bàyyi mën naa am sax kuréel goo ko xoolal su boobaa mu ne rek population yi juróomi liste yi yépp samay liste lañ seet leen yéen ku leen ci doy ngeen votel ko su boobaa maire bi day am légitimité xalif général des mourides ndax moo validé candidature am waaye day am légitimité population yi ndax ñoo ko tabb su boobaa dana fexe satisfaire xalif bi dana fexe satisfaire population yi te loolu yaakaar naa dana régler lu bare bari su dee ci wàllu campagne électorale ni ñuy politiquer ku ne xam na ne ni ñuy politiquer méngoowul ak Touba sëñ bi moo yey aayee fi campagne électorale ak xeeti politique woowu muy tëgg ak fecc ak caravane yeeg meeting yeeg tàccoog nga xam ne xalaat du fa juddoo proposition du fa juddoo lu am njariñ du fa juddoo ngir population yi waaye ndax Touba waruñoo xalaat ren ji élection yi passé man ak yeneen bokk doon nañ ci xalaat waaye mu jul sotti ne ndax waruñoo taxawal plateforme ab salle bu rëy boo xam ne dañuy tànn ci ñi composé société Touba bi muy commerçant yi jigéen ñi ndaw ñi niti diine yi sëñ daara yi ñu représentatif daal société waa Touba ñuy woo candidat yi ku ñëw jàkkaarloog ñooñu ñu lay poser ay questions nga wax li nga diggee ak li nga mébét ci réew mi ak ci dëkk bi su ko defee ñu téléviser ko ñëpp gis ko loolu nekk façon wu campagne wu bees woo xam ne du am sorxo du am tàccu du am yuuxoo du am li sëriñ biy bañ façon boobu yaakaar naa Touba war nañ ci commencer réfléchir nekk ci précurseur ndax suñ ko defee ba réussir ko yeneen dëkk yi danañu ci roy ndax nii ñuy campagne yi ku ne xam na ne jëmul kër tëgg a fecc ak yuuxaloog fo rek loolu benn njariñ mën na ci bañ a juddoo ci campagne yi ñuy def kon nag loolu yaakaar naa ñi ngi ci njeexital bi am na lu ma bëggoon a wax ci ndaw ñi muy jeunesse Touba ku ne gis nañ jafe-jafe yi am ci nawetaan yi amoon coow yi am ci juddoo
manifestation yeeg wala événement politique yi amoon yooyu yëpp jar nañu réfléchir ci ndaw ñi nu ñuy fexe ba seen formation ñu boole ci ay module diine ñu fexe ba seeni loisir ñu xalaat ko loisir yu méngoog diine ndax Touba war nañu mën a am ay centre culturel yoo xam ne dañ fay def ay concert u xasaayit ay concert yi tajwid alxuraan mu neex nit ñi ban fay dem di féexal seen xol war nañu mën a organiser ay concours lu mel ne champion pour un question pour un champion islamique ndaw ñi def ay tournois yoo xam ne ci diine lañ leen di laaj ci histoire yoon wi ci dëkk bi ñu ciy jongante di ci am ay neexal yooyu loisir dafa mënta ñàkk ci ay ndaw te mën nañ ko tëggal suñ bokk nu méngoog diine nu méngoog dëkk bi loolu itam lu jara xóotal la emploi des jeunes xalaat doon naa ci wax engagement citoyen ndaw ñi jeunes yi war nañ leen a mën a jariñoo bu baax a baax te jariñ leen ci engagement citoyen muy xidma muy jëmbat garab muy roose muy setal dëkk bi loolu daayira yeeg kuréel yi nekk ci koñ yeeg gox-goxaat yi waroon nañu fexe ba gën leen a nos ba ñu gën a mën a engagé sur le plan citoyen waaye itam ñu mën a leen a jëfandikoo ci sensibilisation ci suñuy wut carte d'identité ñuy sensibiliser nit ñi suñuy bind ci liste électorale yi ñu fexe ba nit ñi bindu ndax loolu enjeu bu rëy rëy la Touba ku ne xam na ne poids électoral bu rëy la ci réew mi waaye mën naa gën a yaatu mën naa gën a yokku mën naa gën a rëy suñ gënee góorgóorlu ci nit ñëpp bindu loolu enjeu bu rëy la ndax luñ gën a bindu gën a am poids électoral gën a mën a orienté doxeenu réew mi fu mu jëm te kon danañ ko mën a jaarale fi Serigne Touba bëgg loolu enjeu yu rëy la liggéeyal Serigne Touba la suñ ci àggatee ku amul carte d'identité wuti ko ku war a bind ci liste yi nga bindu xam ne lu Touba gën a am poids électoral gën a mën a peser ci doxeenu réew mi ak fi réew mi jëm loolu enjeu yu rëy la yoo xam ne war nañ cee gën a bàyyi xel kon daal jigéen ñi bëggoon naa cee wax ñu war a bàyyi xel lañ ndax jigéen ñi ñu jàmbaare lañ ci diine ji ci yoon wi daayira yi jigéen ñi ñooy ëpp lu ñuy cotiser defe naa Touba ci kanam jigéen ñi kenn mënu leen ci fondation Maam Jaara Buso jigéen ñoo ci man daayira boo gis jigéen ñoo ëpp lu ñuy cotiser kon nag war nañ leen a gën a jox gëdd comité d'organisation màggal néewaan a gis ci jigéen bokk ci même su fekkee mbiri jigéen la ñuy toppatoo maire yi Touba defe naa bari amul jigéen conseil yi amul jigéen ndax duñ taxawal conseil consultatif boo xam ne ay jigéen lañ ñu fay indi xalaat ci jigéen ñi ak seeni soxla ak seeni yitte nga xam ne xëy na duñ nekk conseil bi ñuy nekk góor ñi waaye nag ñu am kuréel consultatif boo xam ne dañ leen di déglu ñuy jottali xalaat ci jigéen ñi ak seeni jafe-jafe loolu yaakaar naa jar na xóotal kon daal lii laa ne woon li may mujje mooy statut spécial statut spécial bi yi ma fi wax yu ci baree bari statut spécial Touba moo koy réglé ndax am na yoo xam ne mëneesu koo def ndax loi yu réew mi mayewu ko waaye su Touba amoon statut spécial lu ci baree bari ci yi ma fi wax lu ci baree bari dana mën a sotti tourisme religieux bëggoon naa ci waxuma ci lu mel ni bureau d'accueil et d'orientation mairie Touba war nañ ko war taxawal ngir kuy ñëw Touba ci gan ñu mën la accueillir dalal la orienter la fi nga war a dem ndax bari na ñoo xam ne suñ ñëwee Touba kuñ taseel ci mbedd mi rek ñoo lay wax kan mooy Serigne Touba ñoo lay wax lan mooy yoon yi ñoo lay wax kan lan mooy dëkk bi waroon nañu am bureau d'accueil et d'orientation mairie Touba bus yoo xam ne dañuy def ay tour touristique bi ma demee Madrid yaakaar naa tase nañ fa Espagne benn yoon boobu laa mos a dem Espagne tase nañ fa bi ma demee Madrid damaa fay benn bus mu wëral ma dëkk bi wax ma histoire dëkk bi wax ma lañ fa war a visiter ak nañ ko loolu Touba war na am lu mel noonu xeetu bus yoo xam ne maire yi mën na ko taxawal ay privé mën nañ ko taxawal ci tourisme religieux loolu lu am solo la nga xam ne bus bi mën naa dem ba xuru Mbàkke sax Mbàkke Bawol fii yooyu yëpp Daaru Mooti def tour boo xam ne da ngay am looy fay su ko defee mu wan la yooyu yëpp wax la histoire bi yooyu yaakaar naa lu ñu war a xalaat la ci dëkk bi kon daal lii laa ne woon naa ko indi partagé ko bu yéen xëy na am na ci yoo xam ne jotuma ko tudd waaye lu ci ëpp indi naa ko jubluwaay bi rek ni ma ko waxee mooy sottante xalaat indi ay xalaat su fekkee jub na xayrun su fekkee jubut ñu teg ko ci suuf su fekkente ne am na luñ ci mën a jariñoo ñu jël ko jariñoo ko waaye lépp xalaat la yoo xam ne addi Serigne Touba la te ñoo ngi ñaan tase ci ngërëmul Serigne Touba di santaat bu baax waa daayira Muxaddamatul Xidma ak gan ñi nga xam ne ñoo fi teew ñu invité leen fi ak ñi nga xam ne ñoo doon topp waxtaan wi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu
waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. jazakallahu xayran sëriñ Cheikh Fatma Mbakke waxtaan wi am na solo lool ba jéggi dayo ci nu kawe njort ci niñ ko doon séentoo ak niñ ko waajale woon nga doon waxtaane Touba ak taxaddiyaat wa afaqul mustaqbal maanaam Touba ak défi yi nga xam ne moo koy dëkk ak fi mu jëm bu ëllëgee nga indi ci ay tomb yu am solo yoo xam ne xam naa ne waxtu yu may ñu koy tënk waaye ñu fàttali ci tàmbali bi fàttali nga histoire dëkk bii di Touba ak yokkute gi nga xam ne am na ko ci wàllu dëkkin ak ci wàllu population bi ni muy yokkee Touba défi yi nga xam ne moom la jàkkaar lool ak yi nga xam ne mooy yi war a am ci dëkk bi ak yokkute gi ko war a accompagner te amu ko ak xalaat yi nga xam ne joxe nga ko muy ay proposition ci yi nga xam ne mooy saafara yooyu indi nga ci yu bëree bëri yoo xam ne ñu teewoon déglu nañ ko ñi nga doon topp it déglu nañ ko mënuñoo jaar ci tomb yépp ndax bëri na lool masha Allah yi nga xam ne mooy anti yi koy dëkk bi ngir yi ñu fi bañ loola mën a sax taxawal ay jumtuwaay ak ay commission ci wàllu diine surtout proposition yi nga joxe daal bëri na lool xëy na am na ci boo xam ne ci wàllu fataawaay jataay yi nii ñuy def fii am na téere bu daayira Muxaddamatul Xidma di génne boo xam ne soo ci demee fataawaay yi da ngay gis ne maga ca yaakaar naa Daarul Himma sax moo ko mool muy téere bu mujj kon daal waxtaan wi am na solo lool ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di ñaan suñu borom mu def